En ces jours glorieux où nous célébrons la victoire de notre Seigneur Jésus-Christ sur la mort, sur le péché et sur Satan. Et c'est la raison pour laquelle nous sommes devenus chrétiens, parce que Jésus est ressuscité. Parce que Jésus est vivant, nous avons l'espérance de la vie éternelle. Donc pour cela, je vous invite à ouvrir la parole du Seigneur avec moi. Dans l'évangile de Matthieu, chapitre 28. Donc nous allons lire à partir du verset 1 au verset 15. Donc Matthieu 28, verset 1 à 15. Ainsi dit la parole du Seigneur. Après le sabbat, à l'aube du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre Marie allaient voir le sépulcre. Et voici, il y eut un grand tremblement de terre, car un ange du Seigneur descendit du ciel, vint rouler la pierre et s'assit dessus. Son aspect était comme l'éclair et son vêtement blanc comme la neige. Les gardes tremblèrent de peur et de vivre comme mort. Mais l'ange prit la parole et dit aux femmes: pour vous, ne craignez pas, car je sais que vous cherchez Jésus qui a été crucifié. Il n'est point ici. Il est ressuscité comme il l'avait dit. Venez, voyez le lieu où il était couché. Et allez promptement dire à ses disciples qu'il est ressuscité des morts. Et voici, il vous précède en Galilée. C'est là que vous le verrez. Voici, je vous le dis. Elles allèrent promptement du sépulcre avec crainte et avec une grande joie, et elles coururent porter la nouvelle aux disciples. Et voici, Jésus vint à leur rencontre et dit: je vous salue. Elles s'approchèrent pour saisir ses pieds, et elles se prosternaient devant lui. Alors Jésus leur dit: ne craignez pas. Allez dire à mes frères de se rendre en Galilée, c'est là qu'ils me verront. Pendant qu'il était en chemin, quelques hommes de la garde entrèrent dans la ville et annoncèrent aux principaux sacrificateurs tout ce qui était arrivé. Ceux-ci, après s'être assemblés avec les anciens et avoir tenu conseil, donnèrent aux soldats une forte somme d'argent. En disant: dites, ces disciples sont venus de lui les dérober.
ngir ñooñu doon wutu ñu ne taalibeem yi ñoom ñoo ko sàcc ci guddi gi. Pendant que nous dormions. bu ñuy nelaw. Et si le gouverneur la prend, nous l'apaiserons et nous vous tirerons des peines. te fu ko borom réew mi yëgee nag dinañu ko neexal ngir rawale leen. Le dernier verset, les soldats prirent l'argent et suivirent les instructions qui leur furent données. noonu wutukat ya nag dal di fab xaalis ma dem ni leen ko santee woon. Et ce bruit s'est répandu parmi les Juifs jusqu'à ces jours. nettali boobu nag daloon na tas ci biir yawut ya ba bésu tey. Donc nous allons prier encore dinañu ñaanal et nous mettre dans les mains du Seigneur te jébalu ci kanamu borom bi pour que son Saint-Esprit qu'il nous ouvre le cœur et nous fait comprendre cette parole que nous venons de lire ce matin. ngir xel mu sell mi nag dal di ñu ubbil ay buntu ngir ñu mën a xàmmee li ñu jàng tey ci suba si. Père, nous te bénissons, nous te rendons grâce pour le don de la vie et de nous avoir permettre ce matin de nous rassembler dans ces lieux pour adorer et célébrer ta victoire, notre victoire aussi. Merci Seigneur pour cette portion que nous venons de lire. Seigneur, ce matin nous te demandons que ton Saint-Esprit vienne nous ouvrir le cœur, l'esprit et l'entendement, afin que nous puissions comprendre, Seigneur, ce texte et que nous puissions en tirer, Seigneur, des enseignements pour notre vie, pour la gloire de ton nom, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Mes chers frères, il existe des piliers fondamentaux de la foi chrétienne. Et il s'agit de l'incarnation de Jésus-Christ, c'est-à-dire sa mort et sa naissance. Et il y a aussi sa mort à la croix et la résurrection et l'ascension. Voilà les fondements, les piliers de la foi chrétienne. Et c'est ces piliers qui marquent la vie de Jésus sur terre. Et la naissance, c'est-à-dire l'incarnation et la mort de Jésus, marque son état d'humiliation. Jésus en naissant, Jésus en mourant sur la croix, cela marque son humilité. Jésus s'humilie. Le Dieu créateur de l'univers, il devient une chair. Il a maintenant un corps. Le créateur de l'univers maintenant est pendu à la croix par des hommes qu'il a créés. C'est lui qui a fait cet univers dans sa complexité et tous les êtres humains. Mais il était sur une croix humilié devant le monde de son époque. Un grand spectacle s'est fait devant Jésus, nu sur la croix, visage défiguré. Mais cette humiliation avait un propos spécifique. C'était pour accomplir le plan éternel de Dieu établi avant la fondation du monde. Après son état d'humiliation, Jésus passe maintenant à son état de glorification ou d'exaltation. La résurrection et l'ascension de Jésus marquent son état d'exaltation ou de glorification. Jésus en ressuscitant, Jésus manifeste ici sa grandeur et que la mort ne pouvait pas le retenir sous le tombeau.
dafa wone ne moom dafa màgg te màggaayam tamit mu wone ne li nga xam ne mooy dee mënu koo denc ci biir bàmmeel. Jésus, en montant au ciel, il montre que l'univers, qu'il continue à être la source de toutes choses et qu'il n'a pas perdu le contrôle de rien. Yeesu bu mu yéeg ci asamaan loolu di wane ne àdduna fii ñu nekk de Yeesu mu ngi ci teg bëtam te moom moo jiite lépp. Voilà les piliers de notre foi. lii mooy li nga xamante ne sunu ngëm ci la tegu. L'incarnation, c'est-à-dire la naissance de Jésus. ni mu defee ni ñëwee ni nit mooy nu mu juddoo. La mort de Jésus. deeyam. Sa résurrection. dekkiyam. Et son ascension. ak yéegam ci asamaan. C'est ça qui soutient notre foi. lii mooy luy dooleel sunu ngëm. C'est dans cette vérité biblique que notre foi est basée. ci kaddu gii nii nga xamante ne mooy kaddu dégg gi fii la ñu suñu ngëm sukkandikoo. On ne peut pas être disciple de Jésus et nier ou ne pas croire à cette vérité. mënuñoo nekk taalibe bi Yeesu fii ak gëmuñu li nga xamante ne mooy dégg jooju. On ne peut pas être chrétien sans croire à cette réalité. mënuñoo nekk chrétien bu déggu te gëmuñu li nga xamante ne mooy dégg jooju. Mais ce matin, te ci suba si nous allons nous concentrer seulement sur la résurrection de Christ. dinañ teg bët nag ci li nga xamante ne mooy déggitelu Yeesu Krista. Nous allons apprendre qu'est-ce que ça signifie la résurrection de Christ. dinañ jàng lan mooy tekki déggitelu Yeesu Krista. La résurrection de Christ est le centre de notre prédication, de notre foi et de notre salut. déggitelu Yeesu Krista moom moo nekk ci diggi suñu ngëm ci suñuy lépp lu ñuy def ak suñu mucc tamit. L'apôtre Paul va nous dire dans 1 Corinthiens chapitre 15 versets 14 et 17, si Christ n'est pas ressuscité, votre prédication est en vain. Si Christ n'est pas ressuscité, votre foi est en vain. Et si Christ n'est pas ressuscité, vous êtes toujours dans vos péchés. li nga xamante ne mooy liggéeykatu yàlla Paul daf ñu wax nag su fekkoon Yeesu dekkiwuloon seen ngëm day doon neen. su fekkoon Yeesu Krista dekkiwuloon seen dund day doon neen. su fekkoon Yeesu Krista dekkiwuloon da ngeen di wéy di dund ci biir bàkkaar bés bu nekk. C'est parce que Jésus est ressuscité que nous avons l'espérance de la vie éternelle et que nous avons la certitude, nous qui avons placé notre foi en lui, que nos péchés sont pardonnés et que nous sommes des enfants de Dieu et que l'éternité nous attend pour entrer dans le repos éternel de nos âmes. te ci ngëmu Yeesu Krista boobu nag la ñu sukkandikoo ngir mën a xam ne ki nga xamante ne mooy Yeesu suñu gëmee ci moom suñu dund day doon ba faw dañuy dee ci àdduna waaye dinañ dund ci aljana ak yàlla ja dund ak Yeesu Krista ci aljana. Donc c'est cela que les textes que nous avons lus traitent. C'est de ça que ça parle, de la résurrection, de l'événement glorieux de la résurrection de Jésus-Christ survenu au matin du Pâques. lii nag mooy li nga xamante ne moom la ñuy jàng ci bataaxal bi ci li nga xew-xew bi nga xam ne xew na muy déggitelu Yeesu Krista tax ñuy feete Pâques. Jésus, 3 jours après sa mort, Yeesu ñetti fan bu mu faatoo ba noppi. le dimanche très tôt le matin, bés bu njëkk ci bés ya. les femmes, c'est-à-dire Marie et Marie de Magdala et l'autre Marie, que dans l'évangile de Marc, on appelle mère de Jacques ou bien mère de Jacques et José. Donc cette Marie-là et les femmes qui suivaient Jésus sont parties dans le tombeau parce que Jésus était enseveli. loolu nag amoon na ñaari Marie benn bi ñu koy tuddee Marie de Magdala ak beneen Marie bi nga xamante ne dañuy wax ne moom mooy yaayu sax ñaari Marie yooyu daanoon nañ topp Yeesu te di déglu ay njàngaleem ñooñu nag xëyoon nañ dal di dem fi ñu dencoon néewu Yeesu. Donc ces femmes sont parties au tombeau pour aller voir le corps de Jésus comme les coutumes de l'époque. ñaari jigéen ñooñu demoon nañ fa nga xamante ne foofu mooy ca bameelu Yeesu Krista fi ñu doon denc néew yi. Ces femmes, en se rendant sur le tombeau de Jésus, et ils espéraient trouver le corps de Christ là. noonu nag ñaari jigéen ñooñu ba ñu demee ca bàmmeel ba ñu ngi doon yaakaar ne dinañ fa fekk néewu Yeesu.
Mais ce qu'elles découvrent va dépasser leur compréhension, leur entente. waaye li nga xamante ne moom lañ fay fekk dafa ëpp sax dafa jéggi dayoo jéggi seen xel. Selon les textes que nous avons lus, on voit d'abord un ange du Seigneur descendu du ciel et roule la pierre qui fermait le tombeau et assis dessus. te ni ko bataaxal bi waxee ab malayka yi yàlla wàccee woon na ca asamaan dal di bërëb li nga xamante ne mooy doj wa ñu tegee woon bàmmeel ba. dal di toog ca kaw. Les femmes ne pouvaient pas entrer parce que le tombeau de Jésus était fermé, parce que les autorités étaient sceptiques de que Jésus avait dit avant de sa résurrection, avant de mourir, qu'il allait ressusciter le 3e jour. ndaxte li nga xamante ne ñoom ñooy njiit ñi nag dañu daloon di jël ay soldats ngir ñu dal di garder fi nga xamante ne mooy bàmmeel ba ndaxte Yeesu waxoon na leen ne dina faatu te dina dal di dekki ñetteelu fan wa. Et le tombeau de Jésus a été sécurisé maximum. noonu nag li nga xamante ne mooy bàmmeel ba fa ñu dencoon Yeesu ñu dal di ko aar. C'était renforcé pour que personne ne vienne, personne ne pouvait pas s'approcher de ce tombeau-là. noonu nag njiitu réew ma defoon na ba kenn mënuloon jege li nga xamante ne mooy bàmmeel boobu. Et les femmes, malgré ça, elles n'ont pas hésité d'aller pour aller voir qu'est-ce qui s'est passé au tombeau de Jésus après sa mort. te loolu yëpp terewul ñaari jigéen ñooñu demoon nañ ngir xooli lan mooy xew. Mais qui peut empêcher Dieu d'agir? waaye kan moo mën a tere yàlla mu def lu mu namm. Qui peut empêcher le Seigneur de l'univers de manifester sa gloire et sa puissance? kan moo mën a tere yàlla ji nga xamante ne moo sàkk asamaan ak suuf sàkk lépp mu wane dooleem. Est-ce que ces créatures peuvent l'empêcher de manifester sa grandeur et sa force éternelle? ndax nit ki nga xamante ni yàlla moo ko sàkk mën na tere yàlla mu wane dooleem. La réponse est non. tontu bi mooy déedéet. Dieu, par sa souveraineté, par sa providence, envoie un être, un ange, qui vient enrouler le pied, qui est la pierre qui a été mise sous le tombeau, l'entrée du tombeau de Jésus-Christ. yàlla nag ci dooleem ak ci mën-mënam dal di yónni am malaaka bu ñëw dal di beneen doj bi nga xam ne moom lañ tëjee woon bàmmeel ba. Et l'ange dit aux femmes, noonu malaaka wi ne jigéen ña. ne craignez pas. bu leen tiit. Je sais que vous cherchez Jésus. xam naa ni Yeesu ngeen di wutu. L'ange va annoncer une bonne nouvelle aux femmes. noonu nag malayka bi dal di jox ab bataaxal bu neex jigéen ñi. Et cette bonne nouvelle, c'est qu'il n'est point ici, il est te ressuscité. bataaxal boobu mooy nekkatu fii dégg na. Jésus est sorti du tombeau. Yeesu génn na ci bàmmeel. La mort n'a pas de pouvoir sur son corps. te amul benn doole ci kaw yaramam. Jésus est ressuscité. Yeesu Krista dégg na. Le tombeau est vide. bàmmeel bi amatul dara. Et la mort n'a pas pu retenir le glorieux Fils de Dieu. te léegi nag mënul la tey ki nga xamante ne mooy doomu yàlla jooju. Les femmes alors elles reçoivent une mission. noonu nag jigéen ña dal di jot ab bataaxal. La mission que les femmes reçoivent est que aller annoncer cette bonne nouvelle aux disciples qui attendaient cela impatiemment. te ndigal boobu mooy malayka bi daf leen a dal di ne dem leen ngeen wax ko taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar. Les disciples qui étaient tristes parce que Jésus est parti. ñi nga xamante ne ñooy taalibeem yi nga xamante ne dañu géeyoon ndaxte Yeesu dem na. Les disciples qui étaient enfermés dans une salle avec une crainte énorme de que les autorités pouvaient les attaquer à tout moment. taalibe yooyu nga xamante ne dañu tëju woon nëbbatu ndaxte njiitu réew mi mën na digal ñu dal di leen di jëli bés bu nekk. Les disciples qui ne savaient pas quoi faire malgré les annonces que Jésus les avait dit qu'il allait ressusciter. taalibe yooyu nga xam ne xamatuñu woon lu ñuy def te sax Yeesu Krista waxoon na leen ne dina déggi. Cette bonne nouvelle donnée aux femmes allait réjouir leur cœur. noonu nag li nga xamante ne mooy bataaxal boobu ñu wax jigéen ñi ngir ñu dem wax leen ko day doon li indi mbégte ci seen xol. En chemin, Jésus lui-même apparaît aux femmes. waaye yemul foofu ndaxte ci yoon wi ci boppam Yeesu Krista dafa dal di feeñuwaat ñaari jigéen Ainsi, ñooñu. maintenant, il confirme sa propre résurrection. Pas seulement un ange qui annonce, mais Jésus lui-même apparaît devant les femmes pour leur dire que je suis là, je suis là, je suis vivant. waaye nag yematul foofu noonu nga xam ne
malayka bi moo wax jigéen ñi ne Yeesu dekki na waaye Yeesu ci boppam moo leen feeñu dal di leen ne bu leen tiit ndaxte maa ngi fii ak yéen. Ces femmes, en recevant cette bonne nouvelle, leur cœur rempli de joie et d'allégresse, un cœur de gratitude, de dire Seigneur, nous sommes heureux parce qu'on t'a vu. Tu es vivant, tu ne vas pas mort. jigéen ñooñu mbégte woowu nga xamante ne Yeesu wax na leen ne bu leen tiit maa ngi ak yéen mu doon mbégte wu rëy te seen xol sedd bu baax ñu dal di ne borom bi. gis nañu la am nañu mbégte. xamal yaa ngi ñun. Et là, on voit la puissance de Dieu qui se manifeste d'un côté. ñu gis ne nag doole yàlla dal dina wonewu. Une bonne nouvelle est annoncée, Jésus est vivant. xibaar bu baax dal di ñëw Yeesu mu ngi dund. Mais les ténèbres vont s'opposer à cette victoire de Christ. waaye li nga xamante ne mooy ñuy liggéeyal seytaane dal di ne déedéet. Les ténèbres vont agir parce qu'ils n'aiment pas perdre. ndaxte ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci di dund ci lëndam bëgguñoo ñàkk. Donc cependant les ennemis de Jésus réagissent autrement. waaye ñi nga xamante ne ñoo gëmuloon ci Yeesu Christa dal di def leneen. Et c'est ce que nous voyons dans le texte. loolu la ñu gis ci biir bataaxal bi. Les gardes, les soldats, c'est-à-dire qui ont témoigné ces événements, rapportent ce qui s'est passé aux chefs religieux. waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy soldats yu doon wutu bàmmeel ba. dal di nañ dem sax ci ñi nga xamante ne ñooy njiit ña dal di leen wax la xewoon ci pour guddi les boobu. dire malgré la sécurité maximale que vous avez nous fait au tombeau de Jésus et que vous nous avez donné cette mission de garder le tombeau, Jésus est ressuscité. ñu ne ñi nga xamante ne ñooy njiit ña dégg la wax ngeen ñu ngir ñu wutu li nga xamante ne mooy doj wu tëj bàmmeelu Yeesu waaye ci guddi googu mënuñ ci woon dara ndaxte Yeesu dégg na. Nous n'avons pas pu empêcher que les pierres soient enlevées, la pierre soit enlevée. mënuñu woon a tere dara ndaxte li nga xamante ne mooy doj wa dal di nañ ko Et gërëm. nous sommes témoins, il est vivant. te ñun ñi ñoo ko fekkee ndaxte mu ngi dund. Mais qu'est-ce que les chefs religieux vont faire? waaye lan la sëriñ ya dal di def. Ils vont essayer d'étouffer cette vérité. waaye dañuy jéem a nasaxal li nga xamante ne mooy dëgg jooju. Ces dernières, les chefs religieux vont refuser de croire. ñi nga xamante ne ñooy njiit ñooñu dal di bañ ne duñu gëm. Et ils ont essayé, ils ont corrompu les soldats. waaye ñu dal di fay wutukat yi. Ils leur proposent une grande fortune d'argent. dal di leen di fay xaalis yu bëri. Pour dire aux soldats, ne dites pas que Jésus est ressuscité. mu ne leen bu leen mos a wax ne Yeesu dégg na. Dit que ses disciples sont venus, les mêmes mensonges qu'ils avaient prédits, maintenant ils viennent, malgré la vérité, ils vont essayer de dire que les disciples sont venus de lui pour voler son corps. waaye mun ñu ne leen dem leen ci biir dëgg gi ngeen ne ay taalibeem yi mu doon àndal ñoo ñëw ci guddi bi dal di jël bàmmeelam. L'argent, toujours l'argent. loolu nekk xaalis. Notre société aussi, souvent la corruption, on le voit partout. ñu gis ne ger googu tamit fees na ci biir dëkk bi. Devant la vérité, même ceux qui témoignent la vérité, ils s'aveuglent, leurs yeux sont fermés devant la réalité pour mentir, pour gagner quelque chose. yenn saa yi nga gis koo xamante ne day fekkee dégg ji muy xewee ci ay bëtam mu dal di tànn xaalis ngir mën a fen. La corruption est l'une des grandes maladies que le péché a entraîné aux hommes. loolu nekk ger mu nekk feebar bu gën a mag bi nga xamante ne bàkkaar moo ko indi ci biir nit ñi. Parce que la corruption rend les hommes aveugles devant la vérité. ndaxte ger nag day tax nga gumba ci kanamu dégg. À cause des intérêts. ndax rëbb li ngay am. Et ces soldats acceptent cette proposition. soldat yooyu dal di nangu loolu. Ils reçoivent l'argent jël xaalis bi. des autorités religieuses. ñi njiit ya ñoo leen ko joxoon. Et ils vont raconter, les disciples sont venus voler son corps. ñu dal di dem xam nañ dëgg ji dal di wax ne taalibe yi ñoom ñoo ko sàcc ci guddi gi. Et ces mensonges se propagent parmi nous encore aujourd'hui. te loolu ba tey jii nii am na ñu koy jàngale tey. Ces mensonges se sont propagés parmi les peuples. te li nga xamante ne mooy wax jooju noonu mu ngi law ba faw. Et c'est ces mensonges qui continuent encore, que des hommes et des femmes continuent à nier la résurrection de Christ. loolu tax na tey jii nii mu am ñu bëri ñoo xamante ne ndax fen yooyu ñoo tax ñun nanguwuñu ne Yeesu Christa
dekki na. Donc nous allons, à la lumière de ce texte-là, noonu nag ñu dem ci leeru bataaxal bi. nous allons méditer ce matin 3 vérités. ñu dal di jàng ci ñetti dëgg. 3 vérités essentielles, fondamentales, ñetti dëgg yoo xamante ne dañu am solo. sur la résurrection de Christ. mu dem ci dëggitam Yeesu. Donc nous allons voir dans un premier temps dinañ njëkk a gis la véracité de la résurrection de Jésus. dëgg li nga xamante ne mooy seede déggitelu Yeesu Christa. Dans un deuxième temps, ñaareel bi nous allons voir les bénédictions ou bien les bienfaits de la résurrection. lu baax li nga xamante ne ñëwee na ci déggitam Yeesu. Et dans un troisième temps, ci ñetteel bi nous allons voir l'exemple ou bien le rappel de la résurrection de dinañ Christ. gis ak fàttali ci li jëm ci déggitelu Yeesu. Donc, premièrement, bi ci njëkk la véracité de la résurrection de Jésus. lan moo tax Yeesu Christa déggi na. Il ne fait aucun doute. amul dara loo xam ne day jiiti jàpp. Comme nous l'avons vu dans ce texte, que la Bible enseigne que Jésus est ressuscité d'entre les morts. niñ ko gisee ci biir bataaxal bi Bible bi dafa wax ne Yeesu Christa dekki na. Ce constat dans la parole de Dieu est clair. Toute la Bible parle de cette réalité que Jésus est ressuscité. te Bible bi daf ko wax ci Bible bi wax ne Yeesu Christa dafa dekki. Mais avant de parler de la résurrection de Jésus, balaa ñuy wax nag ci déggitelu Yeesu. de la véracité de sa résurrection, ci luy déggal déggitelam. il est important que nous puissions comprendre qu'est-ce que la résurrection. war nañu mën a xam lan mooy déggi. Qu'est-ce que la résurrection? lan mooy déggi. Pour comprendre cela, ngir ñu xam loolu nag. il faut que nous puissions comprendre comment la résurrection d'abord de Jésus a été niée. dinañ war a xam ne déggitelu Yeesu nan lañ ko bañee woon. Et malgré les preuves de la parole de Dieu, waaye nag kaddu yàlla wax na ko. on voit que les gens continuent, beaucoup de gens continuent à nier la résurrection de Jésus. dañu gis ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi miim déggitelu Yeesu. Et cette négation de la résurrection de Jésus, c'est commencé depuis le jour même que Jésus a ressuscité, comme nous l'avons te vu dans le bañeel texte. boobu nag loolu ñuy bañee ni Yeesu dégg na dafa tàmbali bés bi nga xamante ne Yeesu dégg. Aujourd'hui, certains disent que Jésus n'est pas mort à la croix. tey jii ñu bëri ñu ngi naan Yeesu Christa deewul ca bant. Et que Dieu ne pouvait pas punir son fils, celui qu'il a aimé, le grand prophète, pour mourir cette mort atroce. ñu bëri di naan yàlla mënu la jël ki nga xamante ne moom la bëgg dal di ko bàyyi. Certains disent que Jésus, c'est qu'à la croix, Dieu a envoyé un ange ou bien quelqu'un pour mourir à sa place. Jésus n'est pas mort. Si Jésus n'est pas mort, donc la résurrection n'existe pas. am ñoo xamante ne nag dañuy wax ne laataa Yeesu ñu koy daaj ci bant keneen la yàlla tànn ngir ñu daaj ci bant boobu te su fekkee Yeesu deewul ca bant ba kon dekki mënu la am. Donc il y a des gens qui nient la résurrection de Jésus. C'est pilier fondamental de notre foi. am na ñoo xamante ne nag dañuy miim li nga xamante ne mooy déggitelu Yeesu Christa bu am solo ci suñu ngëm. Il y a d'autres groupes qui disent oui, Jésus est ressuscité. ñenn ñi dañuy naan Yeesu Christa waaw dégg na. Mais seulement il est ressuscité spirituellement. waaye ci xel rek. Selon ces groupes, ñooñu nag. la résurrection de Jésus n'est pas une résurrection réelle de son corps. C'est seulement spirituel. dañuy wax Ce n'est pas physique. déggitelu Yeesu nag nekkul loo xamante ne ci yaramam rek la dégg waaye ci xel kese. Encore d'autres affirment ñeneen ñi di wax ni. que la résurrection de Jésus est symbolique. ñeneen ñi di wax ne déggitelu Yeesu Christa dafa doon am nataal Et rek. quand on dit que Jésus est ressuscité, su ñu waxee ni Yeesu dégg na. que c'est seulement parce que Jésus vit dans ses disciples, mais il n'est pas ressuscité véritablement. dañuy yaakaar ni Yeesu Christa dafa dekki nii ci xel ndaxte day dund ci biir taalibeem yi waaye dekkiwul ni nit. Ces groupes-là disent que la résurrection de Jésus elle est seulement symbolique. ñooñu di ne déggitelu Yeesu Christa dafa doon ab nataal rek. Mais tous ces idées, tous ces groupes-là waaye ñooñu ñëpp di wax loolu. déforment l'enseignement de la Sainte Écriture, de la parole de Dieu. ñooñu dañuy jël li nga xamante ne moom la Bible bi jàngale ñu dal di ko soppi. Car la Bible nous parle ndaxte Bible bi def ñu ne. d'une vraie résurrection, pas une résurrection symbolique
li nga xamante ne mooy dékkitalu Yeesu dégg la nekkul loo xam ne ci xel la. Pas une résurrection spirituelle, nekkul loo xamante ne ci baatin la. mais d'une résurrection réelle, historique et corporelle. waaye dafa doon ab dékkite bu déggu boo xamante ne ci yaramam la. Comme je l'ai dit, qu'est-ce que la résurrection? tey nag su ma leen nee lan mooy dékki. Il nous faut définir la résurrection. dañu war a xam luy dékki. Au moment de la mort, ci bu ñuy faatu. qu'est-ce qui se passe? lan mooy xew. L'âme se sépare du corps. li nga xamante ne mooy sa ruu day dal di dagaloo ak sa yaram. Donc on sait que Jésus a goûté la mort. ñu gis ne Yeesu ñam na dee. Son âme a été séparée de son corps. li nga xamante ne mooy ruuwam dal di nañ ko xaajale ak yaramam. Et son corps a été mis au tombeau. waaye yaramam ñu dal di ko dugal ci bàmmeel. Et son âme est allée où? Auprès du Père. Comme tous les gens qui meurent. noonu nag li nga xamante ne mooy ruuwam dal di dem ci yàlla baay bi. Donc c'est ce qui s'est passé avec Jésus. loolu moo xew ak Yeesu. Donc qu'est-ce que la résurrection à partir en comprenant cette réalité? noonu nag su ñu xamee ñaar yooyu war nañ mën a xam lan mooy dékki. La résurrection, donc, d'une manière simple de définir, su ñu ko bëggee firnde ci lu gën a yomb. c'est la réunion de ce qui a été séparé. moom mooy li nga xamante ne dafa xaajaloo woon mu booloowaat. C'est-à-dire la réunion de l'âme et du corps mooy mbooloo li nga xamante ne mooy sa ruu ak sa yaram. qui a été séparé par la mort, yoo xamante ne dañu va xaajaloo réunir encore ñu dal di booloowaat. le corps et l'âme. li nga xamante ne mooy sa yaram ak sa ruu. Voilà la résurrection. lii mooy dékki. Donc quand Jésus se ressuscite, Yeesu su dékkee il retrouve son corps. dafa dal di jëlaat yaramam. C'est-à-dire que son âme a été réunie à son corps. li nga xamante ne mooy ruuwam dal di ñëwaat dugaat ci yaramam. Et pas d'autre corps. C'est Ouais. le corps qui a été brisé, qui a été crucifié. waaye nekkul beneen yaram waaye yaram bi nga xamante ne moom lañ daajoon la. C'est le corps qui a été maltraité. muy yaram boobu nga xam ne dañ ko buntu xataloon. C'est le même corps qui a été déposé sous le tombeau, dans le tombeau. loolu mooy yaram boobu nga xam ne C'est moom lañu dugal ci bàmmeel C'est ci ce biir corps bàmmeel. qui est ressuscité, l'âme qui était allée au Père, maintenant s'est réunie encore à son propre corps. loolu nag nekk yaram bi nga xamante ne xaajaloo woon na ak ruu bi mu dal di booloowaat. Donc ainsi nous comprenons que la résurrection de Jésus c'est une résurrection réelle. noonu nag ñu gis ne li nga xamante ne mooy dékkite lu Yeesu Krista dafa doon ab dékkite bu dégg. Une résurrection véritable. loo xam ne Authentique. dékkite bu dégg la. La résurrection de Jésus c'est un événement historique. mu doon ab xew-xew boo xamante ne ab C'est un événement historique. Tout comme son incarnation et sa mort sont aussi historiques. C'est ainsi la résurrection de Jésus est aussi. dafa doon nag ab xew-xew boo xamante ne dañ koy fàttaliku bu lu yàgg la. Donc nous pouvons voir quelques preuves de la résurrection de Jésus de façon palpable, correcte. ñu dal di gis nag ay firnde yoo xamante ne dañuy wane dékkite lu Yeesu Krista. Et je vais présenter ici 4 preuves de la résurrection de Christ. ma wan leen nag ñetti mbir yuy firndeel dékkite lu Yeesu. La première preuve de la résurrection de Christ est la plus grande de tous. bu di njëkk mooy. C'est que la Bible même qui nous l'affirme. mooy kaddu yàlla ci boppam moo ñu ko wax. La première preuve de la résurrection de Jésus, c'est la Bible. La parole de Dieu nous dit Jésus est ressuscité. bu ci njëkk mooy kaddu yàlla daf ko wax mu ne Yeesu Krista dekki na. Les 4 évangiles témoignent unanimement sa résurrection. ñeenti injil yi nga xamante ne bokkuñu dañu wax ne Yeesu Krista dekki na. Nous avons lu Matthieu 28. ñu gis ko ci biir On Matthieu trouve Marc aussi registre dans le chapitre 16 la résurrection de Jésus. ñu mën ko gis ci biir Marc tamit. Dans Luc 24, dans le premier verset, on trouve la résurrection de Christ. ñu mën ko gis ci injilu Luc tamit. Et aussi Luc dans Actes des Apôtres, il registre là-bas que Jésus, après avoir souffert,
il est ressuscité vivant. Il a apparu à ses disciples vivants. ñu gis ne Dans le verset 3 ñu de gis ne Acte tamit ci 1. biir Bible bi ci jëf ya dañuy wax ne Yeesu Krista bi nga xam ne bu tuxatal nañ ko mu dal di faatu dafa dégg ci ñetteelu bés ba comme nu mu ko waxee woon. Jean 20 nous dit que Jésus est ressuscité. loolu Yowaana Saar ñaar fukk daf ñuy wax tamit ne Yeesu Krista dégg na. Donc tous les évangiles enregistrent l'événement de la résurrection de Christ. Injil yëpp nag dal di wax ci déggitelu Yeesu Krista. Cela sans compter les textes de l'Ancien Testament. ñu te loolu nag li nga xam ne moom la yonent yi waxoon. Sans compter les textes, les annonces prophétiques sur la résurrection de Christ. Qui affirmaient que Jésus allait, le Messie allait être crucifié, mais il allait ressusciter. loolu nag nga xam ne mooy yonent yàlla yi ñëwoon laata moom daloon nañu wax ne Yeesu Krista dina dee te dina déggi. Si vous lisez par exemple Ésaïe 53, vous allez voir que Jésus est bien décrit avant même de son incarnation, qu'il allait mourir, qu'il allait être maltraité, mais qu'il allait être victorieux sur sa mort. su ñu xoolee ci jàngale yonent yàlla Ésaïe dafa wax ne Yeesu Krista buy ñëw dinañ ko buntu xataal dina dee waaye dina déggi. Donc nous savons que la Bible est un livre. Elle n'est pas un simple livre, mais elle est la parole infaillible de Dieu. Elle ne ment pas. Bible bi nekk loo xamante ne kaddu yàlla la foog. Tout ce qu'elle affirme est vrai. li mu wax di doon dégg. Et tout ce qu'elle nous annonce est authentique. lépp li nga xamante ne wax nañ ko dinañ ko gis. Nous pouvons y croire sans réserve. ñu mën a gëm ci li nga xamante ne moom la ñuy wax. La Bible dit Jésus est ressuscité. Bible bi wax ne Yeesu Krista dégg na. Cette preuve seulement pouvait être suffisante. loolu rek waroon nañoo doy. Ça seulement pouvait être suffisant sans besoin d'autres preuves. loolu rek waroon ñoo doy ñu war a gëm te xaaruñu leneen. Mais comme je dis, nous allons voir 4 preuves, donc nous allons passer aux deuxième preuve maintenant. waaye nag ñu dem ci ñaareelu firnde. Premièrement, nous avons vu, donc nous sommes en train de voir la véracité de la résurrection de Jésus. On a vu la première preuve, c'est la parole de Dieu. On passe aux deuxième preuve. Maintenant, ñu ngi jàng nag lan mooy wane ne Yeesu Krista ci dégg na gis nañ benn firnde dañuy jàll ci ñaareel bi. donc la deuxième preuve, c'est les nombreux témoignages rendus de la résurrection. muy ñi nga xamante ne lu bëri ay seede yu bëri yoo xamante ne dañuy wax ci déggitelu Yeesu. Qui sont ces témoins? ñan ñooy seede yooyu. D'abord, on voit l'ange, les anges. muy malaaka yi. Donc l'ange ici, dans le texte là, que nous avons lu de Matthieu 28, de 5 à 8, nous dit que l'ange annonce aux femmes, l'ange qui annonce premièrement la résurrection de Jésus. Jésus est ressuscité. ñu gis ne nag ci biir bataaxal bi malayka bi moo njëkk a wax ci déggitelu Yeesu di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñooy jigéen ñooñu. C'est l'ange qui a annoncé, il n'est point ici, il est ressuscité comme il l'avait dit. malayka bi daal di wax ne nekkatu fii dégg na comme nu mu ko waxee woon. Donc dans notre texte, on voit premièrement c'est l'ange. li ñuy njëkk a gis mooy malayka bi. Mais deuxième preuve, les témoins qu'on voit, c'est les gardes du tombeau. ñaareeli seede yi mooy ñi nga xam ne ñoo doon wutu bàmmeel ba. Les soldats qui ont été donnés la mission de garder le tombeau, eux-mêmes rapportent les événements aux chefs religieux que Jésus est ressuscité. soldats yi nga xam ne ñoom ñoo doon wutu bàmmeel ba ñu dal di wax ne Yeesu Krista ci guddi googu dekki na. Malgré qu'on les a poussés de mentir, mais ils avaient annoncé la vérité au début aux chefs. Les chefs ont voulu corrompre la vérité. ñooñu nag wax nañ ñi nga xam ne moo xew njiit ña waaye njiit ña tamit tànn ne dañ leen di dal di ger ngir ñu wax leneen. Mais nous voyons aussi les apôtres. ñu gis tamit ñi nga xam ne ñooy apôtres yi. Les apôtres aussi nous montrent que Jésus est ressuscité. ñooñu wax ñu ne Yeesu Krista dekki na. Donc on voit dans Acte 2, verset 32. ñu gis ci jëf ya saar ñaar ay fanweer ak ñaar. On voit que Pierre déclare, Dieu a ressuscité, c'est Jésus. Nous en sommes tous témoins. noonu nag Pierre nga xamante ne taalibeem la dafa dal di ne
Yesu Christa dekki na te ñun ñëpp gis nañ ko. Donc Pierre et les apôtres réaffirment, déclarent que Jésus est bien ressuscité. noonu nag Pierre dal di wax ne Yesu Christa dekki na. Donc nous pouvons voir ainsi que les témoins célestes et terrestres s'accordent que Christ est bien ressuscité. noonu nag ñu gis ne li nga xamante ne ñooy malayka yi ak nit ñuy dund ci àdduna si dal di nañ seede ne Yesu dafa dekki. Donc la véracité de la résurrection de Christ, première, la parole de Dieu, deuxième, les témoins. Maintenant on va voir troisième preuve. ñetteel bi nag ñu dal di ko gis. La troisième preuve, ce sont les apparitions de Christ après sa résurrection. lii firnde ne Yesu dekki na mooy dafa dal di feeñu ñi nga xamante ne ñooy taalibe bi. Donc après que Jésus est ressuscité, bu Yesu dekkee il a apparu aux femmes qui étaient allées au tombeau dafa feeñu ñaari jigéen ñooñu demoon ca bàmmeel ba. pour leur dire d'aller annoncer, dire aux disciples comme il les avait annoncés. ngir wax leen ñu dal di wax taalibe yi li mu leen waxoon. Quand Jésus s'est ressuscité, il s'est laissé toucher par les disciples. Rappelez-vous de Thomas? Yesu dal di bàyyi nag ñu dal di ko laal. Quand Jésus apparaît aux disciples, Thomas qui disait, moi Seigneur, je ne veux pas croire tant que je ne mets pas mon doigt sur là où tu as été cloué ndaxte dans ta main. amoon na ci taalibeem yoo xamante ne dafa xolam dëgëroon na ba mu ne man su ma laalul Yesu Christa fi ñu ko daajoon du ma gëm. Les disciples ont touché Jésus, avait ressuscité. waaye Yesu dal di ñëw ne leen laal leen ñu dal di laal. Jésus a parlé avec les disciples. Yesu wax ak taalibe yooyu. Quand ils ont vu Jésus, ils ont dit que non, c'est un fantôme. bi ñu gisee Yesu dañu ne ab njuuma la. Jésus dit non, regardez, je ne suis pas un fantôme, je suis bien Jésus. Yesu ne leen xool leen man du ma njuuma. Un fantôme n'a pas la chair, n'a pas le corps. njuuma amul yaram amul ay yax. Mais moi, Jésus, je suis là, mon corps touché. waaye maa ngi nii man Yesu Christa ak sama yax ak sama Jésus a yaram parlé avec les disciples. Yesu dal di wax ak taalibe yi. Mais pas seulement il a parlé aux disciples, mais Jésus aussi a mangé avec les disciples. te noonu tamit yemul ci wax ak ñoom waaye dafa lekk ak taalibe yi. Vous vous rappelez de la pêche dans Jean? ñu fàttaliku ci biir Jésus. téere Yohana. Les disciples qui ont retourné pour continuer leur activité antérieure de pêche. ñi nga xamante ne taalibeem yooyu nga xam ne ñu bëri dañ doon liggéey laata ñoo topp Yesu dal di delluwaat di continuer seen. Et Jésus apparaît aux disciples en train de griller des poissons et ils ont mangé ensemble. mu dal di leen feeñu nag fekk leen ñuy lakk jën mu dal di toog ak ñoom te lekk ak ñoom. Comme Jésus a dit lui-même, un esprit n'est ni chair ni os, comme vous voyez que j'ai. nii la ko Yesu waxee mu ne ab njuuma amul yax te amul yaram comme ni ngeen may gisee. Ceci on trouve dans Luc 24 verset 39. ñu mën ko gis ci téereb Luk saar ñeent aaya. Donc les Écritures rapportent de nombreuses apparitions de Jésus. te noonu nag li nga xamante ne ay bataaxal yu bëri dañuy wax ci déggitelu Yesu. Jésus apparaît à Marie de Magdala, celle qui avait été guérie par des esprits mauvais. Yesu wax na ak Marie Magdala. Aux femmes, wax na ak jigéen à ñi. Pierre et Jean, wax na ak Pierre ak Jean. aux disciples dans le chemin d'Emmaüs, am na ñaari taalibe yi mu feeñu woon ci yoonu Emmaüs. aux apôtres, avec Saint Thomas, waxoon na dans ak Jean 20, waxoon na ak ñi nga xamante ne ñooy taalibeem yi wax ak Thomas tamit. et à plus de 500 frères à la fois, comme Paul le raconte dans 1 Corinthiens 15:6. te noonu tamit wax na ak lu ëpp juróomi téeméeri nit laata moo dem. À Jacques, wax na ak Jacques. à Paul, apôtre Paul, dans Acte 9, wax ak Paul ci boppam. et même à Jean dans l'île de Patmos. noonu nag mu dal di wax ak Jean ngir wax ko liy xew ci mujj jamono. Voilà les preuves que Jésus est bien vivant, même si les hommes cherchaient d'étouffer cette vérité, mais Jésus a laissé tout cela pour dire qu'il est bien vivant. lii mooy li nga xamante ne mooy firndeel dékkitelu Yesu Christa di wane ne Yesu mu ngi dund. Donc il est impossible de nier toutes ces apparitions de Christ, loolu tax nit ci tous ces témoins de sa résurrection. loolu tax nit ñi dinañ jéem a miim loolu waaye mënuñoo dindi
dëgg jooju nga xamante ne mooy Yeesu dégg na. Donc, première chose, nous avons vu la véracité de la résurrection de li Christ. njëkk mooy luy dëggal déggite lu Yeesu. Maintenant, nous passons au deuxième point, c'est-à-dire les bienfaits de la résurrection ou bien les bénédictions de la résurrection de Jésus. ñaareelu pàcc bi nag ñu dal di xool lan mooy barke ci déggite lu Yeesu Christa. Donc, ces bienfaits sont liés à toute l'œuvre de Christ. Quand on parle des bénédictions de la résurrection ou bien les bienfaits de la résurrection, elles sont liées à toute l'œuvre de Christ, tout ce que Jésus a fait. su ñu waxee nag ci jëf yu baaxu déggite lu Yeesu Christa dafa nekk luy ñëw tënku ci lépp li nga xam ne Yeesu def na ko ci lu baax. Ceci dit, depuis son incarnation, c'est-à-dire sa naissance, jusqu'à son ascension et même à son intercession actuelle, parce qu'on sait que Jésus intercède pour nous. loolu nag di tàmbalee ci ñëwam ci àdduna si nu mu juddoo nu mu faatoo nu mu déggoo ak li nga xam ne moom mu ngi ci banku yàlla di wax ak baay bi ngir ñun. Donc ici, nous allons voir ces bienfaits, nous allons citer quelques-uns. Quelle est la bénédiction de la résurrection de Christ? tey nag ñu nar a gis lan mooy barke bu ñuy amee ci déggite lu Yeesu. Donc la première bénédiction de la résurrection de li Christ njëkk nag mooy et la plus importante, je dirais, li ci ëpp solo mooy c'est la justification. mooy li nga xam ne dañu setal. Nous avons souvent tendance à associer la justification à la mort de Christ. yenn saa yi dañuy jël li nga xam ne mooy li ñuy setal ci di ko tënk ci deewu Yeesu Christa. Et cela est vrai. te dégg la. Mais la Bible nous montre que aussi la résurrection est essentielle pour nous. noonu nag Bible bi daf ñuy wax ne déggite lu Yeesu Christa dafa am solo ngir ñun. Dans Romains chapitre 4 verset 25, su ñu xoolee ci Romains saar ñeent aaya ñàkk il juróom est écrit ceci: dafa wax ni lequel a été livré par nos offenses et est ressuscité pour notre justification. ki nga xamante ne dañ ko daaj ngir suñuy bàkkaar dal dina déggi ngir ñu mën a set. Par sa mort, Christ a payé le prix de notre dette. ci li nga xamante ne mooy deewam Yeesu Christa dal dina fay. Par sa mort, Jésus a payé la dette de nos péchés. Le péché, c'est une dette envers Dieu. bàkkaar nekk loo xamante ne ab lépp la bu ñu lépp ci kanamu yàlla. Et cette dette doit être payée. te lépp boobu dañ ko war a fay. Vous savez, nous disons que nous sommes sauvés par grâce. dañuy wax ne ci yiwu yàlla la ñu mujj. On n'a pas payé rien pour être sauvé, n'est-ce pas? ñun ñuy fay ñu dara ngir ñu mën ñoo musal. Mais quelqu'un a payé. waaye am na ku fay. Tu ne pouvais pas être sauvé sans la dette soit payée. te mënuloo woon mujj su fekkee li nga xamante ne moom nga amel yàlla fay ñu ko. Jésus a porté notre condamnation. Yeesu dal di jël li nga xamante ne moom moo waroon tegu suñu kaw. Ça, c'est lié à sa mort. loolu ñu dal di ko gis ci deeyam. Mais sa résurrection était nécessaire aussi, pas seulement la mort, pour payer le prix de nos péchés, la dette. waaye dafa waroon a déggi ndaxte déggiteem dafa am solo. Il devrait se ressusciter. dafa waroon déggi. Pourquoi ressusciter? ndax lan mu C'est déggi pour nous justifier. ngir ñu mën a set ci kanamu yàlla. Et on peut trouver des motifs pour cela. ñu mën a gis ñaari mbir ngir loolu. Premièrement, bu ci njëkk mooy. par la résurrection, ci déggim Dieu déclare qu'il a accepté le sacrifice de son Fils. déggiteem boobu mooy wane ni yàlla nangu na sarax bi nga xamante ne Yeesu def. Voilà le premier motif de la résurrection de Jésus. lii mooy lu njëkk. Jésus, en ressuscitant, Yeesu bu mu déggee. prouve day wane que le Père ni borom bi a accepté nangu na son sacrifice que Jésus a fait à la croix. sarax bi nga xamante ne Yeesu def na ko ca bant ba. Voilà le premier. lii moo njëkk. La résurrection est comme le sceau de Dieu. li nga xamante ne mooy déggite ji dafa mel ni loo xam ne Le sceau de Dieu, le sceau, le cachet. cachet bi nga xamante ne mooy firndeel yàlla. C'est la preuve publique mu doon loo xamante ne ab firnde la. que la justice de Dieu est satisfaite. nii li nga xamante ne mooy jubaayu yàlla dafa mat.
C'est-à-dire que maintenant, Jésus en ressuscitant, puisque Dieu a accepté, maintenant Dieu déclare pleinement que maintenant le prix a été payé. C'est fait. Amen. C'est fait. Vous savez, si vous avez un compte à la banque, dans votre compte ici au Sénégal, c'est maintenant c'est ça qu'on utilise beaucoup. Et Orange Money. Si vous avez, par exemple, autant avant, c'était les chèques, n'est-ce pas? On utilisait beaucoup les chèques à la banque. Si vous devez payer par chèque, et vous écrivez les chèques pour qu'une dette soit quittée, vous avez donné un papier à la personne que vous devez. Mais la dette sera totalement quittée. Pas seulement quand la personne reçoit les chèques. Il faut qu'il parle à la banque. D'abord, donner le chèque. La chèque et les chèques soient acceptés. Et l'argent soit décaissé. Parce que vous pouvez donner les chèques. Le chèque n'est pas bon. Le paiement n'est pas effectué. Est-ce que vous comprenez un peu? Donc c'est pour cela la résurrection de Jésus était importante. C'était les chèques. Mais pas seulement les chèques. Maintenant, il fallait sa résurrection que Dieu acceptait. Maintenant, l'argent est décaissé. C'est déjà fait. L'argent est donné. C'est fini. La dette a été payée. C'est pour cela la résurrection est le garant de notre salut. C'est pour cela que Paul dit dans 1 Corinthiens 14, verset 15, 14 et 17, Paul dit, si Jésus n'est pas ressuscité, notre prédication est vaine. Si Jésus n'est pas ressuscité, votre foi est vaine. Si Jésus n'est pas ressuscité, vous êtes encore dans vos péchés, il n'y a pas de pardon pour vous et vous n'avez pas de salut non plus. Paul dal di wax ne su fekkee Yeesu dekkiwuloon li nga xam te ne mooy moom la ñuy waaree dafa doon nen su fekkee Yeesu Krista dekkiwuloon li nga xam te ne mooy sunu ngëm dafa doon nen su fekkee Yeesu Krista dekkiwuloon suñu mucc daanuloon am te loolu dekkitelu Yeesu Krista boobu moo tax ñu mën a am mucc ëllëg ci kanamu Baay bi. Donc c'est parce que c'est la résurrection de Jésus qui nous garant, qui est la preuve que nous sommes pardonnés et que notre péché a été payé une fois pour toutes. Loolu di wane ne dekkitelu Yeesu Krista moom mooy luy firnde luy wane ne suñuy bàkkaar dinañ ñu ko baal ci Yeesu Krista bi nga xamante ne moom moo dee ca bant ba. Deuxième bienfait de la résurrection, on a parlé premièrement que la justification. ñaareelu jëf ju baax ci li nga xamante ne mooy dekkitelu Yeesu. Donc on voit maintenant deuxièmement que Christ devait être vivant pour nous appliquer cette justification. ñu war a gis ne Krista moom dekki dafa. On a vu premièrement que d'abord la résurrection de Jésus déclare que Dieu acceptait le sacrifice que Jésus a fait à la croix. Deuxièmement maintenant, on voit que Christ devait être vivant pour nous appliquer la justification. noonu nag li nga xamante ne mooy bu njëkk mooy dekkitelu Yeesu Krista moom mooy wane ne yàlla nangul nañu te fallait que Yeesu nekk koo xam ne day dund ngir ñu mën ñoo jàngal lan mooy njub. Parce que si Jésus était seulement mort, ndaxte su Yeesu deewoon rek sans la résurrection, te dekkiwul, c'est-à-dire il a payé mais les chèques n'étaient pas confirmés. mu dee te li nga xamante ne mooy payoor bi de nekkul loo xamante ne leeral nañ ko. C'était pas accepté de cette fin. nanguwuñ ko ci noonu. Comment il pouvait nous appliquer l'œuvre du salut? nan la ñu mënoon a wane jëfu mujj gi. Jésus ne pouvait pas être mort et nous appliquer la justification. Yeesu mënuloon dee te dal di
des ci bàmmeel bi mën ñoo setal. Pour que Jésus soit, c'est-à-dire, je prends l'exemple de chèque pour qu'on comprenne. dinaa jël ab benn misaal. Quelqu'un qui est mort, qui a des dettes, koo xamante ne dafa dee. qui devait payer. yoo xamante ne daf ko war a fay. Cette personne nit kooku ne peut pas payer la dette mënul fay en bor. étant mort. mënul fay bor boo xamante Pour que moom la dette soit payée, ngir ñu mën a fay. pour qu'il puisse quitter tout, il faut qu'il soit vivant. S'il est mort, il ne pourra rien faire. Il faut que quelqu'un le fasse soit à sa place. Le cadre de Jésus aussi, c'est ainsi. Il fallait, pour que Jésus nous applique la justification, il fallait qu'il soit vivant. noonu nag mu ne ki nga xamante ne dafa faatu te am ay bor yoo xamante ne fayu ko ngir ñu mën a fay bor yooyu faw nit kooku ngir mu mën a fay bor faw mu dund. ki nga xamante ne dafa faatu ñu denc ko mënul a fay bor looloo tax nag Yeesu Krista ngir mu mënoon a fay bor yooyu faw muy dund. Tout ce que Jésus a acquis par sa mort, lépp li nga xamante ne Yeesu def na ko ci deeyam. il nous l'applique aujourd'hui parce qu'il est vivant. tey jii nii mu ngi koy def ndaxte mu ngi dund. Si Christ était resté dans les tombeaux, si Yeesu desoon ci biir bàmmeel nous n'aurions pas certitude que son sacrifice a été accepté. Qu'est-ce qui nous le garantissait? su boobaa Que le sacrifice de Christ a été accepté. du ñu mën a am garantie ne li nga xamante ne mooy saraxu Yeesu Krista nangu nañ ko. Au contraire, nous pourrions penser qu'il est encore en train de payer le prix. loolu nag ñu gis ne mën na tey jii ñu mën a gis ne mu ngi fay li nga xamante ne mooy. C'est parce que Jésus est ressuscité, nous avons la pleine assurance que nos péchés ont été payés, le prix a été payé, Dieu a accepté, nous avons le pardon de Dieu. ndaxte Yeesu Krista mu ngi dund moo tax ñu mën a am assurance ne suñuy bakkaar baal nañ ko te Yeesu Krista fayal nañu. Que le sacrifice est accompli. te ñu gis ne saraxam bi mat na. La dette a été payée. li nga xamante ne mooy suñuy lépp fay nañ ko. Et la justice de Dieu est satisfaite. te li nga xamante ne mooy njubaayu yàlla mat na. Voilà ce que la résurrection de Christ nous lii apporte. mooy dékkitalu Yeesu lu ñu indil. Et Jésus nous donne cette bénédiction. Et nous pouvons voir le deuxième bienfait ou bien la deuxième bénédiction de la résurrection de Christ. C'est la vie nouvelle ou la vivification par la grâce. Et Paul le dit dans Éphésiens 1, verset 5 à 6. Il dit ceci. Vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés. Mais Dieu qui est riche en miséricorde, en bonté, nous a rendus à la vie avec Christ. Il nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Ce texte nous enseigne que par la résurrection de Jésus, nous recevons une vie nouvelle. Nous étions morts spirituellement, mais en Christ, nous sommes rendus vivants. Comme Christ est ressuscité, pour vivre une vie nouvelle et glorieuse, une vie glorifiée, il nous communique cette vie à nos âmes. Aujourd'hui, nous avons la vie parce que Christ est vivant. Colossiens 3, 4 dit aussi, Christ qui est votre vie. Donc Jésus-Christ n'est pas seulement un exemple de la résurrection, il est lui-même la vie de notre âme. C'est lui qui nous donne la vie, il est notre vie. C'est pour cela qu'il a dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Parce que Christ est vivant. Il est la vie qu'on peut expérimenter maintenant.
Et cette nouvelle vie que Jésus nous donne produit des effets concrets. D'abord, elle nous pousse à vivre dans la sainteté. Si vous êtes disciple de Jésus et que vous ne vivez pas dans la sainteté, il vous manque la compréhension de la résurrection de Christ. La résurrection de Christ, elle nous conduit à la justice. Parce que Dieu est juste. Ses enfants doivent vivre justement. Ses enfants doivent pratiquer la justice. Rejeter toute corruption, toute malhonnêteté et vivre selon les principes de la parole de Dieu. Mais aussi, les effets que la résurrection de Christ produit à nous, elle transforme notre manière de vivre. Si vous êtes croyant en Christ, vous savez que votre ancien vieil homme, vous passez de l'ancienne vie. Vous vivez maintenant dans une nouvelle vie. Si vous mentez avant, si vous volez avant, si vous êtes hypocrite, si vous êtes jaloux des gens, si vous n'avez pas la miséricorde, maintenant vous passez à pratiquer ces choses. Parce que vous êtes en Christ. Parce que Christ dirige votre vie. Parce que Christ vous oriente. Il vous apprend comment vivre une vraie vie. Pas comme le monde enseigne, mais comme il l'enseignait dans sa parole, en nous préparant pour entrer dans l'éternité. Parce que là-bas on va vivre une vie sainte, une vie parfaite, une vie sans péché. Paul nous rappelle dans Romains 6, verset 4. Afin que, comme Christ est ressuscité des morts, nous marchions aussi en nouveauté de vie. Ainsi, la résurrection de Christ n'est pas seulement une vérité à croire, c'est une vérité qui doit transformer votre manière de vivre maintenant et à jamais. Enfin, le troisième grand bienfait, c'est notre propre résurrection. Dans 1 Corinthiens chapitre 15 verset 20, il est écrit ceci. Christ est ressuscité des morts. Il est le premier de ceux qui sont morts. Qu'est-ce que cela signifie? Que la résurrection de Christ est la garantie de notre résurrection. La résurrection de Christ est la garantie de notre résurrection. Comme il est ressuscité, nous ressusciterons aussi. Il ne s'agit pas seulement d'une résurrection spirituelle, mais d'une résurrection authentique, réelle et corporelle, comme nous l'avons vu dans notre définition. Et pour bien comprendre cela, on va considérer 3 étapes de la vie du croyant, de la vie du chrétien, du disciple. Premièrement, la vie présente. Nous vivons ici-bas avec un corps et un âme. Deuxièmement, l'état intermédiaire. À la mort, le corps retourne à la poussière. Mais l'âme du croyant, l'âme du disciple de Jésus va auprès de Dieu dans la joie, dans la gloire, en attendant la résurrection finale. Où notre corps qui était enterré, qui s'est transformé, qui s'est retourné en poussière, va revenir. L'âme qui était dans l'état intermédiaire attendant la résurrection revient dans notre corps. Mais maintenant, ce corps-là, c'est un corps différent. Ce n'est plus un corps qui pêche. Ce n'est plus un corps qui peut faire le péché. C'est un corps glorifié. Un corps sans péché. Un corps qui ne peut plus pécher. Pour entrer maintenant où? Dans l'éternité.
d'une façon pleine, où la Bible nous dit, les rues, tout est gloire, tout est la joie, la gloire de Dieu qui illumine cette lieu. On n'a pas besoin de lumière du soleil, on n'a pas besoin de la lumière que nous avons, on n'a pas besoin de la lune. La gloire de Dieu illumine, où il n'y aura plus de faim, il n'y aura plus de maladie, il n'y aura plus de pleurs, il n'y aura plus de fatigue, il n'y aura que la gloire pour vivre pour toujours. Tous ceux qui sont pleurés, les yeux seront échoués, où le Seigneur dira à mon fils, ma fille, tu as servi, tu as été détesté, tu as été haï, tu as été persécuté à cause de ta foi. Entre dans le repos que je t'ai préparé. Entre dans la gloire de ton Père. Maintenant, une couronne t'est réservée. Tu vas recevoir ta récompense. Parce que ton Père te honore. Parce que tu étais fidèle. Tu as vécu ta vie en aimant, en gardant mes enseignements. Malgré les circonstances défavorables, tu étais fidèle. Tu n'as pas abandonné. Malgré on te rejetait, malgré que les gens qui se moquaient de ta foi, mais Dieu restait ferme. Maintenant, repose-toi. C'est ce jour glorieux que nous espérons. C'est ce jour que nous attendons dans l'éternité, avec ce corps glorifié pour vivre auprès de notre Seigneur. Qui veut aller à tes liens. Tous nous attendons cette jour merveille, parce que Dieu nous aime. Être en Jésus, c'est une bénédiction. Être en Jésus, c'est merveilleux. C'est que nous ne comprenons pas la dimension de toutes ces choses. Parce que nous sommes encore dans un corps où le monde est hostile, où le péché, où la vanité